ku ñu tëj rek dafa am loo def na nga jàdd yoon. du ma ko tudd mais jaar-jaaru Mansour Faye ci nguuru Macky Sall bokk na ci li gàkkal Macky Sall d'abord ci arrogance bu mu amee bu feeñee ci écran rek kanam gi mu ngi wone arrogance bu waxee yow xam nga ci dara jàkkaarloog naa yow nga posé ko question na mën a dala yóbbu kaso kon xam nga ne kooku du nitu dara mënoon naa tëb di ko wax géré na wàllu hydraulique Sénégal aujourd'hui c'est la catastrophe surtout ci li nga xam ne mooy hydraulique rural Sénégal li ñu xamoon mooy forage yi communauté yi di ko gérer état bi di ko financer ak communauté yi di ko financer ci gestion am la ñu jël concession yu bëri jox ko ay opérateurs privés yoo xam non seulement investiruñ ndox ma qualité ba baaxatul ba pare ñu nangu gestion bi jox ko ay privé man ma yàgg ko dénoncer ci biir. bon après ça aussi hein comité local de gestion yi tamit dafa bëri woon problème. non amoon na problème loolu kenn du ko weddi waaye li am léegi moom c'est la catastrophe ni ma ko waxee doon naa ko jéem a dénoncer sax ci biir waaye comme ni ma la ko waxee man APR suma kàddu amu fa woon doole lool. moo tax bu demee banaan ma d'ailleurs waa cercle restreint am na lu ñu warul def loolu daf may jàppale man mosuma bokk ci cercle restreint. ah loolu nu mu demee. Macky Sall sa mag fukki at ak ñaar mun naa la wax Babacar ñu jàkkaarloo. li ma def tête à tête ak Macky Sall ëppul ñetti yoon benn yoon bi fàtte naa lan la waaye ñaari yoon yi attends Aliou Sall nga ni fukki at ak ñaar Macky Sall bi nga bokkal ndey ak baay weetu leen ñetti yoon weetuñu ñetti yoon man maa la wax li ñoo weet nañ ñetti yoon waaye weesuwu ko li ci des lépp suñu gisee ci mbooloo mbooloo lay doon mbooloo famille wala mbooloo délégation AMS wala mbooloo APR wala leneen ko ne leen tey aimé de partager de participer di envoyer ay kër waaw góor partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari du dëgg loolay tax su ma ñëw su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies waaye fi ne ba la am 1000 ni may sonni